rahmatullahi mbokk jullit yi mbokk daara bi mbokk yi nga xam ne yéen a may dégg ci li digaat ci li sore insha allah assalaamu aleykum wa rahmatullah gannaaw ba ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm ñoo ngi dellu siwaat ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi dellu siwaat rek ci taxawaayu daara bi mbokk jullit yi mbokk yi nga xam ne yéen lañu fekk si nag ci dëkkuwaay bii macha allah daara bi nga xam ne gannaaw ba ñu leen nuyoo ànd ak leen baalu ak leen jégalu bu baax nag ndax yéen a fi dëkk mu nekk mbir moo xam ne waroon nañoo ñëw ci teel a ñëw jox ko maanaam nuyu borom kër yi maanaam yëgal leen li nga xam ne moom lañ leen gane si waaye nag di jafe ndax li ko waral mooy ñëw bii ñu leen ñëw nii tey daara Kennel Yàlla moo leen gane si ci takkusaan ji daara la boo xam ne dafa ñëw pour waxtaan ci cirque bi la maanaam pour waxtaan ci bokkaale maanaam bagage bii ñu leen won nii ñàkk solo bi mu ñàkk solo te sonal ñu loolu moo tax ñu ñëw tey pour waxtaan ak yéen ci lii ndax lii kat dafa lëmbe réew mi nekk loo xam ni mu mel ni lu am njëriñ te fekk amul benn njëriñ ndax lii boo nekkee ci jafe-jafe macha allah da ngay tàggoo ak moom ndax yéen ñëpp ànd ngeen xam ni maanaam tey jii maanaam bagage bi képp ku ko yor maanaam boo feebaree boo demee hôpital dañu koy jëndi kon mënu laa dimbali hôpital bu fekkee ne da nga am problème dem kaso maanaam police rek boo fa eggoon tey jii dañuy tekki say galak kon mënu laa dimbali foofu soo waroon dem màkk tey jii maanaam doo ko takk kon amul njëriñ foofu léegi boo dee ñu dindi ko waaye léegi kon kañ lay jëriñ doomu aadama mbokk yi lii de dafa nekk loo xam ni dafa nekk di def ak ñun mbir moo xam ni ndax xam ngeen ni bàkkaaru bokkaale yàlla dafa wax ni képp ku ñu ci yee maanaam nga féeteer lu bañ maanaam ba dee maanaam kenn du la ko jégal loolu la yàlla subhanahu wa taala wax loolu moo tax ñu ciy sonn nii daara bi ci loolu la yëngatu daara bi ñëwul pour jàngal leen julli ñëwul pour jàngal leen woor ñëwul pour jàngal leen ni ñu natt asaka ñëwul pour jàngal leen ni ñu aje màkka mais day jàppalanteeg yéen li nga xam ne mooy tax loolu ma lim yëpp dara du ci baax ndax tey jii macha allah liñ tey boo ko yoree boo jullee du baax waxuma la ay xamba ngi nii xamb yu dee ngi nii rek nga ci réew mi ñaare kër boo dem xanaa dëkkuwaay yu bees yi waaye dëkk boo dem maanaam ñu ngi